maanaam bidaa bu rafet ci diine musta sax ci as-salafu saalih maanaam al-qurunul mufaddala kenn mus caa wax ci ne bidaa bu rafet am na ci diine loolu ma ta bàyyi xel la nit nag mën nga jaay déggee mën ngaa gis ko wax dara nga ne lii bidaa la kon nag la muy tekki mooy nangu na ko te fekk ne loolu njuumte la loola njuumte la waaye du jaagee ne mukk moom daa nangu ne bidaa bu rafet am na ci diine ndax moom mi ci taat bi sax bu dee am na lam jàpp mooy bidaa bu rafet lam jàpp mooy lépp lu ñu fent ci diine ji ak réer la kon musta sax ci as-salaf ci wax ju wér li gën a dëgër te gën a leer mooy musta sax ci as-salaf ci ne ñoom dañuy wax ne bidaa bu rafet am na waxuma la nag ñu koy nangu daa doonte nag am na ñu koy njort ñuy wéli di wax naan bidaa bu rafet am na ci diine waaye loolu musta sax ci as-salaf kon wax ne bidaa bu rafet am na ci diine loola mi ngi door a judd ci sharia wala mi ngi door dugg ci masala yi ñuy boole ci sharia terme la bu sosu boo xam ne dafa jiyoog ni sharia di utiliser ci bidaa ndax sharia boo ko fekk day ngàññ bidaa amu ci benn bidaa bu muy nangu benn bidaa bu muy nangu gisee fu ko moom sharia masala boobu daanaka duñ ci yàgg te loolu dara leer seen téere yi daa fees dell kullu bidaatin dalaala boo demee ci maanaam téere yi as-salaf da cee fees dell téere yi mel bu leen di caa fees dell rawatina nag téere yi aju ci wàllu pas-pas ak ci aju lépp bidaa ak cànkute lañ koy jàppe usulu sunna bi imam Ahmad loolu ma nga ca biir fa inna kulla bidaatin dalaala sharh sunna bu al imam al-Barbahari loolu moo ci nekk lépp lu ñu fent ak réer la risalatu Umar ibn Abdul Aziz loolu moo ci nekk comme niñ ko tuddee woon léegi ñëpp dañoo jàpp maanaam bu la neexee sax nga tàmbale ko ci saxaaba yi kullu bid'atin dalaala wa in ra'aha an-naasu hasana ni koy Ibnu Umar gisee moo tax kanaan la saxaaba yi dañoo daganal bidaa ba rafet ci diine kooku daa réer nit ku réer la ak lënt moo nekk ci moom ay tànkute lay indi. waaleykum salaam xam naa loolu jënd dégg la guñ ñu yónnee léegi ci ngóor soosu yi nga xam ne ay jamono mi ngi fi woon génn sax ci liñ bëgg def ay leeral yu tënku rek bi soobee sunu Boroom taala tàmbalee ko activité yi insha Allah barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira mbokki leeral pas-pasu adiya salafiyya ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan sunu Boroom bi tabaaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñëpp di jégalu baax ci géej ci pénc mi yitte yi nga xam ne mooy gàllankoor ñu bare bari xëy na loolu moo ñu gàllankooroon ba sunu jeyte yi waaye nag comme groupe bi dañ ko bëgg a dekkilaat ak activité yi mënut a ñàkk léegi-léegi ñu daal di ñëw bu ko defee mbokk yi dañuy ñëw ci ndéggat lu ndaw loolu yi nga xam ne ka cay wax mooy ngóor soosi di Murtada Ñang nga xam ne kenn la ci tout tànk yi askanoo ci as-salafiyatul mu'asira kenn la ci adiya as-salafiyatul mu'asira ci ndéggat loolu dañ ma ko yónnee léegi mu cay wax ne mu wax ci ay mbir mu cay wax ci loo xam ne daa aju ci qadiyatul bidaa moo ne ni mu ko ñàkkee xam it na mu ci réeree na mu réeree ci buntu boobu yi te la ko yóbbee rek mooy wàcc yoonu siratal mustaqim la ma ko daan wax dama ko waxoon ne ko bu ngeen toppoon yoonu siratal mustaqim mooy yoon wa ñu ëpp ci ahli sunna jaar loolu suñu tubaab wax ne muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka al junna ahli sunna jamaa dafa am nuñ déggee bidaa ñoom ñëpp ñu dëppoo ci wala ñu ëpp ci ñoom jumhuruhum laa ciy dëppoo 99% ci ñoom daal ciy dëppoo ay benn daal da cay jadd ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne bidaa du yëpp a ñaaw du yëpp la ñuy bañ ci lislaam waaye am na bidaa yoo xam ne dañ koo nangu ci diina ji lu rafet la ba ñeen ñi àgg sax na ne ko maanaam am na bidaa yoo xam ne boo ko defee da nga cay am tiyaaba loolu moo nekkoon dégg ni saxaaba yi moo nekkoon dégg ni taabiina yi moo nekkoon dégg ni atbaau taabiin moo nekkoon maanaam alqurun mufaddala gi mu tudd ci ndégg lii loolu moo nekkoon seenu déggin te loolu dees na ko tënk waaye moo nekkoon dégginu alxalaf moo tax boo demee ci suraaxul Buxaari ak borom xam-xam yi mën ngaa dem ci Maliki yi mën ngaa dem boo demee ci Shaafi'i yi da nga gis ñoom ñëpp wala ñu ëpp ci ñoom dañ lay wax ne la bidaa ba rafet am na ci diine du bidaa yëpp a ñaaw keneen te jiite mooy seen koy njëkk la mooy al-imam Shaafi'i al-imam Ghazali al-Izz ibn Abdissalaam al-imam Nawawi rahmatullahi alayhi al-imam Shaafi'i al-imam Suyuti al-imam Abi Thaamata al-Maqdisi borom ci téere bi tudd al-Baa'ith ala inkaar al-bid'i wal hawaadith qadiya bii nag di qadiyatu bidaa ñun yàgg nañ cee wax xëy na buggutuñ di ci wax lu bari bari ndax daanaka la ci ëpp leeral nañ ko conférence bi ñu doon def ci Dakar daanaka moo nekkoon tom bi mafhum bidaa inda ahli sunna wa inda adiyaa salafiyati al-mu'asira waaye dañuy tënk rek xam naa tontu bii nag moom tontu bu gàtt lay doon dañ koy tënk ci yi nga xam ne jot na koo wax li ci njëkk mooy wax gi mu wax ni amul kenn ci salafu saalih amul kenn ci al-qurun mufaddala
ci salafu saalix mooy jamonoy saxaaba ya maanaam ci jamonoy salafu saalix mooy ñetti siècle yi jiitu mu ne amu ci kenn koo xam ne mas naa wax ne bidaa dafa indi ci diine loolu nag du waxi dëgg du wax ju am de loolu aw duur wu rëy rëy la yaram loolu neel xaw ma ko wala boo xam nga ko waaye nag dëppawut ak sa bànneex dëppawut ak sa neex la dëppawut ak sa mu'taqad dëppawut ak sa manhaj waaw maanaam neel xamoo ko ñaara mën a am bu fekkee xamoo kenn ko pare nga di ko wax loolu da ngay wax ci loo xamut bu fekkee xam nga ko pare waaye dëppawut ak sa manhaj dëppawut ak sa pas-pas dëppawut ak ni say sëriñ ni say masaayix salafi yi ni ñu dégg yi dëppawut ak ñoom ba pare nga daa ko fay lànk daan ne kenn waxu ko kooku moo gën a rëyati fa in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fa al musibatu a'zam boo ko defee dañuy njëkk tàmbale ci tomb bu njëkk bi lim njëkk wax ne amul kenn ci salaf saalix kooku mos a wax loolu du waxi dëgg waxi al-imam Shaafi'i jooju noonu wax la joo xam ne wax ju siiw la ñëpp xam nañ ko daanaka amul kenn kuy yëngu ci sàkku xam-xam lu dul ne wala bokk li gën a bari lu dul ne dégg nga waxi Shaafi'i jooju mooy wax jooju nga xam ne al-imam Abi Nu'aym moo ko toxal na ko ci Hilyatul Awliya volume 9 page 113 yéen tab'i yi moo xam ne xaddathana Abu Bakr al-Ajurri xaddathana Abdullah ibn Muhammad xaddathana Ibrahim al-Junayd xaddathana Harmat ibn Yahya qaala sami'tu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i yaqul al-bid'atu bid'ataani Shaafi'i kan la al-imam Shaafi'i ci ñan la bokk al-imam Shaafi'i bokkutoon ci salafu saalih bokkutoon ci al-qurun al-mufaddala al-imam Shaafi'i bokkutoon ci salafu saalih loolu xam nga loolu sax du am laaj moom ñëpp xam ne al-imam Shaafi'i ci al-qurun al-mufaddala la bokkoon alayhi rahmatu rabbil alamin wa rahmatu rabbil ard alaykum salaam al-imam Shaafi'i moo wax ne al-bid'atu bid'ataani bid'atun mahmudatun wa bid'atun madhmuma Shaafi'i moo wax ne bidaa ñaari bidaa la Shaafi'i nga xam ne kenn la ci salafu saalih moo wax ne bidaa ñaari bidaa la nga ne ko Shaafi'i mooy ban mun daa am bidaa boo xam ne dañ koo gërëm ci diina ji nga xam ne boo ko defee lu ñu gërëm la lu ñu rafetlu lu ñu baax lu ci di lu ñu rafetlu la lu baax lay doon nga ne ko ak ban Shaafi'i ne loo bid'atun madhmuma ak bidaa boo xam ne dañ koo ŋaññi c'est-à-dire kon Shaafi'i ne am na bidaa boo xam ne sharia da koo gërëm nga ne ko noo ma koy expliquer Shaafi'i ne la fa maa waafaqa sunna fa huwa mahmud wa maa xaalafa sunna fa huwa madmum maanaam bidaa boo xam ne dañ koo sos loo xam ne dañ koo sos te gis nañ ni juyewut ak sunna dëppoo na ak sunna kooku bidaa la boo xam ne bidaa bu rafet la bidaa bu ñu gërëm la borom xam ahlu sunna nag léeg-léeg dañuy taabire ñaari taabir dañuy jëfandikoo baatu mahmud léegi jëfandikoo baatu xasana wa maa xaalafa sunna fa huwa madmum nga ne ko bidaa bu ñaaw mooy ban mooy bidaa boo xam ne dañ koo son pare mu juyoog sunna juyoog sunna gi nag al-imam al-Ghazali feram fàcc na ko ci Ihya Ulumuddin nee na juyoog sunna gi mooy mbëkkanteeg sa maanaam juyoo gi mooy juyoog sunna lu caagee ne mooy nga sa maanaam nga fent loo xam ne maanaam sharia yaxalu ko bi kayfiyatihi wa bi hayatihi waaye juyoog sunna gi mooy nga fent loo xam ne am na fu mu mën a dugg ci al adillatul aamma ni ko Xaafis ibn Hajar di faram fàccee lu mel noonu ci li ñuy tuddee al istinbaat min al adillatil aamma ci Fathul Baari bi muy sharx waxi al-imam Tuufi maanaam lii nga sos nii juyewut ak sunna maanaam fekkul loo xam ne sunna da koo saxal lii di ko dajji wala fekkul loo xam ne sunna da koo dajji lii di ko saxal li fekk amul loolu ak te bidaa bi nekk na loo xam ne dañ koo balloo ci al adillatul aamma kon kooku Shaafi'i nee na dégg nga wa maa xaalafa sunna ba wuuteeg moom dafa al-imam Abi Nu'aym tekki wala boog ki nga xam ne mooy nekk Shaafi'i mooy Harmat ibn Yahya wax ne waxtajja bi qawli Umar Shaafi'i daal di sukkandiku ci Umar waaw ndax Shaafi'i bokkoon salaf kon wax ji al-imam Shaafi'i kon wax gi nga wax ne amul kenn salaf saalih ko mos wax loolu du waxi dëgg loolu du wax ju am loolu njuumte la du njuumte sax nag loolu ak tayef la ndax waxi Shaafi'i ji moom gone yu ndaw yi sax dégg nañ ko xam nañ ko loolu lu jar a bàyyi xel la kon loolu Shaafi'i moo ko wax athar boobu nag da nga ko fekk ci ay Hilyatul Awliya da nga ko fekk tamit ci Manaqib Shaafi'i lil Bayhaqi boo demee ci Manaqib Shaafi'i bi sax lafz ba na fa tëddee mooy al-muhdisat darbaani ما أحدث يخالف كتابا أو سنة أو أثرا أو إجماعا جزنا فهذه بدعة الضلال وما أحدث من الخير لا يخالف شيء وما أحدث من الخير لا يخالف شيئا من ذلك فهذه محدثة غير مذمومة مورخ ابن تيمية بمكورة الداوة أن سند بوير ni Bayhaqi moo ko toxal boo xoolee même lam Shaafi'i bi waaye bii beneen lafz la maanaam beneen version la maanaam fii daa wax ne yi ñu sos ñaari façon la daa am yoo xam ne dañ koy sos mu juyoog alxuraan juyoog sunna juyoog jeexit loolu nag bi daa bëri waaye loo xam ne dañ ko sos juyoog te dara loolu moom kenn ñaañu ko kon loolu wedd na la wax ne amul kenn ko wax loolu du waxi dëgg du wax ju am loolu juumte lu rëy rëy la
la ca tege moo di Umar ibn al-Khattab la ca tege mooy Shaafi'i bi muy saxal ne diina ji dafa am bidaa bu rafet Shaafi'i ci fan la ko teg fan la ko layoo ci la Seydina Umar waxoon ne ni'matul bid'atu haadihi ni'matul bid'atu haadihi kon ndekete yow saxoon na loolu nga xam ne du si ndekete yow sax na ci saxaaba yi ne am na ci saxaaba yi ku mas a jëfandikoo ci làmmiñam wax ne bidaa bi ak a baax ci diine te mooy Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu léegi-léegi nag ñi am ñenn ci ñoom am ay xeeti tappale yu jee indi di wax ne waaw loolu al-imam Ibn Rajab da koo faram fàtte ci Jaami'ul Ulum wal Hikam fi sharh 50 hadiisan min Jawaami'il Kalim waaye loolu laa fekk ne suñu borom mi azza wa jal maam da leen nattu ñoom ci seen jëmm nañu déggee waxe Umar dañ caa tanaaqut ndax ñenn ñi dañoo ñëw daan ne waaw al-Hafiz Ibn Rajab moo wax ne lii bid'a lughawiyya la te dëgg la Hafiz Rajab moo ko wax waaye loolu du wax ju wér Ibn Rajab moo ko wax waaye du wax ju wér daa juyeeg waxi ahli sunna daa juyeeg waxi al-jumhur ndax al-jumhur nañu ko déggee mooy loola bid'a shar'iyya la waaye ndaka ku mel ni Ibn Rajab nga xam ne dafa tarxiis ci buntu boobu day di koy tekkee noonu ñoom ñu ne waaw loolu bid'a lughawiyya la Ibn Uthaymin ñëw daal leen dajji ñoom ñëpp Ibn Uthaymin ñëw daal na leen yéen ñi wax ne lii bid'a lughawiyya la ni'matu bid'ati haadihi gi Umar jëfandikoo ngeen ne bid'a lughawiyya la loolu yéen li ngeen wax xamuñ ci gat dara ngeen ci xamul ndax Ibn Uthaymin loolu Ibn Uthaymin mi ngi ko wax ci téere bi tudd bi sharh al-arba'in an-nawawiyya sharh al-arba'in daa wax ne loolu du bid'a lughawiyya waaye maanaam bid'a majaziyya la maanaam Ibn Uthaymin boog daa wax ni boo demee ci bu ngeen demee ci sharh al-arba'in ci page 313 boo demee ci bi mu sharh al-arba'in ci page 313 daa wax ni فإن قال قائل ماذا تقولون في قول الخليفة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله عنه حين جمع الناس بقيام رمضان على إمام واحد وخرج ليلة من الليالي فوجد الناس يصلون بإمام واحد فقال نعمة بعد هذه فسماها بدعة نينا bu benn waay ñëwee daan la wax ci Umar ibn Khattab li mu waxoon bi mu dajale nit ñi bari na ni'matu bid'ati haadi muy asar boobu nga xam ne ñëpp xam nañ ko Ibn Uthaymin nee na ajaaba ba'd al-ulama bi anna al-murad bil bid'ati al-lughawiyya la shar'iyya walakin Ibn Uthaymin daan ne ñeena ca boroxe bañ la maanaam dañoo tontu daan ne loolu li Umar jubli ci al-bid'atu al-lughawiyya maanaam ni'matu al-bid'atu haadi mooy bidaa bi maam ci wàllu lughawiyya la xëy na loolu mi ngi junj la lañ doxale ci Ibn Rajab mu wax ko ci Jaami'ul Ulum wal Hikam waaye Ibn Uthaymin daan ne walakin hada aljawaab laa yastaqim kayfa albid'atu lughawiyya salah Ibn Uthaymin malgré ne am moom gis nga fii maanaam ni mu dajjee seen déggin boobu mooy wane ne gaañ yi lu bëree bëri buñ ko tafsilee ma ñoom fi mu ne la ma leen waxoon la ma ko waxoon rek yéen da ngeen di tafsil ay qawaid yoo xam ne da ngeen di taqid ay usul ay qawaid yoo xam ne at ngeen ko maanaam mënu leen ko appliquer la koy firndeel mooy bu ngeen départ de tanaqud bu ngeen di départ de tanaqud Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi nee na ñi wax ne ni'matul bid'atu haadi ci waxi Umar ji bid'a lughawiyya la ñooñ dañoo juum maanaam Ibnu Rajab rahmatullahi alayhi ma'a jalaati qadrihi wa uluwi ka'bihi dafa juum nan la Umar di jàkkaar ak jaam yàlla di ko tuddee lughawiyya te julli la sànq damaa juum damaa def sabqu lisaan ne bid'a majaziyya damaa def sabqu lisaan waaye nisbiyya la wax Ibnu Uthaymin moom xam nga ñoom dañ ne bid'a lughawiyya Ibnu Uthaymin daan ne was-sawaabu annaha bid'atun nisbiyya xam nga loolu c'est-à-dire law kaana min 'indi ghayri llahi la wajadu fi ikhtilaafan kathiiran maanaam ñoom dañuy wax ne lii ñu rot ci wàllu salaf ñu am nu koy déggee di jéem a juñu mel naan loolu bid'a lughawiyya la Ibn Uthaymin nee na loolu du bid'a lughawiyya yéen ñu koy wax te ñu koy wax ay salafiyya lañ xanaa Ibn Rajab da ngeen a juum loolu du bid'a lughawiyya bid'a nisbiyya kon ñoom dañoo tanaqul ci ni ñu déggee waxee Umar ji pare bëgg cee xam lu xeet wi ci ne force nit ñi ko dégg noonu ñu koy déggee loolu la chacun ay caaxaan waaye li ñor rek mooy Umar ibn Khattab moom kenn gi saxaaba yi te jëfandikoo na ci làmmiñam ni'ma maanaam Ibn Umar ibn Khattab tagg na bidaa waaw tagg na bidaa ci loo xam ne moom bidaa la ko jàppee Umar ibn Khattab bidaa la ko jàppee bi xaddi nasar nekkuñu nag ci munaqasha ndax salaat tarawih googu mu def bidaa loolu beneen qadiya la waaye jëmi Umar moom ni mu ko déggee moom bidaa la ko jàpp ba tax mu tuddee ko ni'matul bid'atu haadi kon loolu it wane leen loolu mu wax ne amul kenn loolu du waxi dëgg du wax ju am maanaam ni waxee day mel ni ku yër téere yi te lim maanaam li ëpp ci téere xadiis yi la ci ëpp yëru ko ba pare di wootoo maanaam di jékki-jékki di iddia wala ngay jékki di naf ci mutlaq loolu ak dëgër fit la yaram li may wax nii nag bokkut ak la nga xam ne saxaaba yi moom dañ koo fent nga xam ne ñoo jël seen engagement fent ko par dëppoo ci nag moom keneen a ngi nii ci saxaaba yi mooy abu Umaama al-Baahili radiyallahu tabaraka taala anhu arda ci athar bu wér boo xam ne al-imaamu Tabari rotal na athar bi nekk noonu al-imaamu Tabari rotal na ko
asar boo demee ci tafsir tamit da nga ko fekk ci 1000 wala 15541 da nga fa fekk asar boobu yi da nga ko fekk tamit ci tafsirul Qurtubi da nga ko fekk ci al-Imam Suyuti ci ad-Durr al-Mansur da nga ko fekk ci al-Mu'jam al-Awsat li Imam Tabarani muy asar boo xam ne asar bu wér la boo xam ne Tabarani day wax ne haddathani Yaqub ibn Ibrahim qaala haddathana Hushaym maanaam asar bi ab saxaaba mooy jàkkaaroo ak yeneen i saxaaba di leen soññu di leen encouragé ci benn ci loo xam ne moom da koo tuddee bidaa ñam jàkkaaroo def ko mu leen di encouragé di leen félicité di leen félicité ba pare nag di leen conseiller pour ñu continuer ko di leen jox ay conseils pour ñu continuer ko waaw te mooy Abu Umaama al-Baahili asar bi Tabari mi ngi ko toxalee ci Yaqub Ibrahima mu jëlee ko ci Husayn Bashir mu jëlee ko ci Zakariya ibn Abi Maryama mu jëlee ci Abu Umaama al-Baahili moo wax ne daa jàkkaar ñam jàkkaar da wax inna Allaha kataba alaykum siyaama ramadan wa lam yaktab alaykum qiyaamahu wa innama qiyaamu shay'un ibtada'tum wa inna qawman ibtada'u bid'atan lam yaktubha Allahu alayhim ibtaghaw biha ridwanallah falam yan'ahu haqqa ri'ayatiha fa'aabahum Allahu bi tarkiha mu jàng wa rahbaaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim Abi Umaama al-Baahili daa jàkkaaroog saxaaba yi ne leen yéen saxaaba yi suñu borom daa fartal ci yéen woor ramadan te fartalu ci yéen ngeen koy taxawee ko mbir la moo xam ne yéene ko sos gis nga ban mi jëfandikoo wa innama al-qiyaamu shay'un ibtada'tumuhu maanaam xëy na julli ak naafila du saxaaba yi ko sos yu asal jàngal na ko waaye xëy na du façon bañ ko doon defee te yu asal bàyyi woon ko ginnaaw bi ñu koy defaat waaye le fait que rek li ci ñor rek mooy li ma ci ñor rek mooy saxaaba bi moom ni mu ko déggee ak ni mu ko tuddee moom nan la ko jàppee mbir mi nan la ko imaginer moom wa innama al-qiyaamu shay'un ibtada'tumuhu mbir la moo xam ne yéen a ko fent gannaaw yéen a ko fent kay moom la ca waroon tegee mooy bon na rek gannaaw saxaaba yi moom dañoo jàpp ne lépp luñ fent bon na waaye lu ci teg na ngeen ci sax bu dee ci beneen lafz da wax ne fa duumu alayhi na ngeen ci sax lu tax wa inna qawman ibtada'u bid'atan lam yaktubha Allahu alayhim ibtaghaw biha ridwanillah daa am aw nit woo xam ne dañoo fentoon ab bid'a di ci jaamu suñu borom di ci sàkk ngërëmal suñu borom sàmmantu nañ ko woon sàmmee suñu borom daa leen sikkal Abu Umaama ne leen dama loolu laa leen ragalal waaw ku mel ni bu ñëwee ba bu lii amee ci jamono saxaaba ñu ñëw ba 2026 seen des góor bandi ko fële Murtada ku mel ni Murtada ñoo ne waa umul kenn ko wax ci dëgër fit nag loolu laa chakka ni wax dëgg ci nañ xamee wala aada ji nga xam ne xamee nañ ko ñu bari ci ñoom mooy jekki-jekki di iddia wala def ay nafir mutlaq te loolu Ibnu Taymiyya da ko def lu bari rahmatullahi alayhi mooy jekki-jekki iddia loo xam ne wala nafyi mutlaq wala iddia loo xam ne yow kenn xamul foo ko jëlee loolu kon loolu li muy firndeel mooy maanaam li muy firndeel rek mooy li mu wax foofu lii wedd na ko ci noonu du wax ju wér kon kenn na nga noonu ci salafu saalih nan ngay def ak Abi Umaama al-Baahili nan ngay def ak moom la ca des moo di Abdullah ibn Umar ibn Xattaab mi mu tudd boo demee ci Fathul Baari ko kenn la ci saxaaba yi wala Abdullah ibn Umar ab saxaaba la kon foofu sa saali bokkoon Abdullah ibn Umar Ibn Hajar toxal na ci loo xam ne mi ngi ko toxalee ci Musannaf Abdurrazaaq wéral rafetal càlla léegi wax ne Abdullah ibn Umar bañ ko waxee salaatu duha ñu rey Usmaan fekk moom yëgutu na lu sax la loolu lu jar a bàyyi xel la maanaam waxuñ ci jëmmi mbir mi moo nekk bidaa waaye dégg nu Abdullah ibn Umar moom yëgul leen lu sax la waaye lu mu wax la saxaaba yi sos ginnaaw Yonent bi alayhi salaam bii moom a ci gën a neex maanaam baat boobu ci jëmmam baat bu rëy la fi mu ne Abdullah ibn Umar moo wax loolu Abdullah ibn Umar moo wax ne la saxaaba yi sos ginnaaw Yonent bi alayhi salaam bii moom a ci gën a neex solo moom li mu jàpp ne dañ ko sos xëy na waaye nga xam ne sa ko moom aw dégginam mooy saxaaba yi liñ sos ginnaaw Yonent bi alayhi salaam ci diine ji am na lu ko ci neex bay am bu ko ci gën a neex moom Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu nii la ko waxee lañ sos ginnaaw Yonent bi alayhi salaam bii moom a ci gën a neex bii moom bii la ci gën a bëgg loolu muy firndeel mooy wax gi mu wax ne amul kenn ku ko mës a rafetlu loolu du waxi dëgg du wax ju am loolu wax ci lu maîtrisé wul boo ñëwee ci la nga xam ne moom lañ daan def waxuma la sax di ko wax xam nga ay wax moom daa kii waaye loo xam ne saxaaba yi dañ ko daan def te muy ay bid'a yoo xam ne ñoom ñoo ko fent ginnaaw Yonent bi alayhi salaam di ko jaamoo suñu borom ba pare nag ñoom ñëpp ñu dëppoo ci waaye yow maanaam ki nga naan waxu ko te moom mu def ko ba pare ñoom ñëpp dëppoo ci moom xanaa loolu nag moo gën a leer suñ maanaam jamono fi mu toll dañoo dépassé ay mbirum bid'a ba ahlu sunna lañ ci wax dafa leer jeex na la ci ahlu sunna wax dafa leer jeex na bu ngeen soobu woon yoon ahlu sunna da ngeen noppal kon boo ñëwee ci yi nga xam ne ñoo ko sos yooyu ci suñu waxtaan jox na ci exemple waaye nañ jël rek yenn exemple Abdullah ibn Umar mi mu wax Abdullah ibn Umar Yonent bi alayhi salaam jàngal na ko
talbiya ne ko nii ngay talbiya moom mu ñëw doole ci ay baati bopp moom Abdullah ibn Umar waaw moom xanaa daa xamutoon ni luñ sos ginnaaw yi du asalaam ak réer la xanaa da koo xamutoon bu fekkee xamu ko woon yow nga xam ko bu fekkee Abdullah ibn Umar xamu ko woon yow nga xam ko tekk na ne kon yaa gën a dégg saxaaba yi diine bu fekkee nag xamoon na ko ba pare def ko kon tuumal ko ci ne kon maanaam daraan def lu mu tey maanaam daraan xam ne lii ma wér moom bàyyi ko fi topp bakkanam wal iyaazu billah te ñaar yëpp axilaahu amr benn gëdu ci waaw loolu wax dëgg yàlla keneen maanaam Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu comme ni ma ko yàgg nettalee boo nee ci musnad imam Ahmad ibn Hanbal Abdullah ibn Mas'ud di julli maanaam waaji romb ko mën a waaji fekk ko muy rukkoo waaji romb ko mën ko sadaqallahu al-azim wax sadaqallahu al-azim ci biir rukkoo xam nga yonent asam jàngal ko ñaata la saxaaba yi fent ginnaaw yonent bi alayhi salaam ba pare ñoom ñu def ko ci donte am na yoo xam dañ ko sos ñenn ñi inkaar ko mën ngaa jël ko demee Muawiya ibn Abi Sufyan waaw moom day waxut ci làmmiñam mbirum bidaa waxut ci làmmiñam bidaa waaye lu mu def noddu ci julli iid yonent bi alayhi salaam mosu koo jàngale te moom mu ñëw def ko maanaam comme ni mu saxee ca musannaf Abdurazaq musannaf Ibn Abi Shayba Saïd bu Saïd wax ne moom mooy ki nga njëkk a sos te loolu ak jaamu yàlla la kon saxaaba yi dañ daan ba ci xool noddu Usmaan ibn Affaan gi bi mu ko sosee te noddu gi di ak jaam borom bi wa taala xool noddu gi bi mu ko sosee ni ci saxaaba yi def kon dañ daan wax ci seen làmmiñ di saxal bidaa ci diine ji bu rafet daan ko prononcé ñoom salafu saalih ba ca degee mooy asar yu bari la waaye lii dañuy bëgguñu si lay tege mooy imam Malik imam daar al-hijra alayhi rahmat rabbil alamin wa nafahat rabbil aradin lii may wax ni boo demee ci al hawadis wal bida bu al imam Abu Bakr Tartushi rahmatullahi alayhi ci page 61 al imam Abu Bakr Muhammad ibn Walid Tartushi mi ngi faatu 530 moo taalif téere boobu di al hawadis wal bida alayhi rahmat rabbil alamin boo demee ci al hawadis wal bida ci page 61 lan nga fay fekk ci baabul qunut lan la wax moom mooy toxal nee na wa rawaa Muhammad ibn Yahya an Malik fi al-Mudawwana annahu qaala yul'anu al-kafara fi ramadana idha awtara an-nas fa salla rak'atayni thumma qaama fi ath-thalitha فركع فإذا رفع رأسه من الركوع وقف يدعو على الكفر ويلعنهم ويستنكر للمسلم ويدعو مع ذلك بشيء خفيف غير ذلك متكل وكان للإمام دعاء معروف يجهر به كما يجهر بالقراءة لم يتك وإنه لحسن وهو أمر محدث لم يكن في زمان أبي بكر وعمر بغض النظر بمثال نام سقط waaye fa moom neena dañ ko sos waaye lu rafet la Imam Malik rahmatullahi alayhi moom moo wax ni qunuutul witri wa innahu la xasanun wa huwa amrun muhdath la nga xam ne moom la at-Tartushi toxal ci Muhammad ibn Yahya mu toxale ko ci Malik moo wax loolu yi maam solo moom mu ne maam nee na mbir muñ sos la waaye nag lu rafet la waaw Malik moom ndax daa bokk ci al-qurun al-mufaddala kay ñoo la bokk waaw am mbir nan lañ ko ci ginnaaw yu salaam pare ba pare muy rafet Malik ko wax loolu lu muy firndeel loolu ngay wax yow Murtada naan amul kenn maanaam ba dëgg ñu ngeen dëgëri fi def ma jaaxal maanaam jékki-jékki di naf yu mutlaq mel ni ku peeg téere yi te yow la nga jàng ci téere si xëy maanaam jàngu lu dul maanaam kitaabu tawxid wala kashfu shubahat wala al usul thalatha wala bu fekkee sori nga ba sori bayaan talbis jahmiya li Cheikh Lam Taymiya nga jàng wala aqid maanaam loolu sin bi dara gën koo nekk ak font mbokk yi tom boobu leer na loolu mooy li concerné salafu saalih gam wax al qurud al mufaddala ñetti siècle yi jiitu mu des nag beneen tom bi mu waxaat ne moom mooy wax ci ndéggat li bu ngeen ko dégloo nee na maanaam wax ne bi dafa am na ci diine loolu mi ngi doog a judd loolu nag du waxi dëgg du wax ju am yaram loolu du wax ju wér neel xamoo ko bokk mi ngi doog a judd waaw loo xam ne Ibn Abdul Barr wax ko moom nan ngay waxee ne mi ngi doog a judd loo xam ne Ibn Arabi wax na ko moom nan ngay waxee ne mi ngi doog a judd loo xam ne al-Imam Shafi'i wax na ko nan ngay waxee ne mi ngi doog a judd loo xam ne al-Imam Ibn Athir wax na ko comme ni mu ñëwee ci an-Nihaaya nan ngay waxee ne mi ngi doog a judd gannaaw mi ngi doog a judd nañ tànn ñenn yu Shafi'iyya yi maanaam li dafay yàgg يعني عبر العصور المتعاقبة borom xam-xam bu nekk dana la xam ne asri bii borom xam-xam yii lii lañ wax ci qadiyya bi te lañ ci wax daa juyee ak li nga wax te moo dëppoog maanaam moo dëppoog li ahlu sunna di wax ci bid'a mooy rafet na ci diine jëlal ku demee ni al-Hafiz ibn Abd al-Barr rahmatullahi alayhi ca ñu yàgg ñi ci Maalik yàgg ñi demal ci al-Istidkaar
jukkib ñaare page 102 pour ci tabu yi lan la wax wa ma kaana min bid'atin la tuxaalifu asla shari'ati wa sunna fa tilka ni'matu bid'ati kama qaala Umar loolu Ibn Abdul Barri moo ko wax ci al-Istizkar nee na bépp bidaa buñ sos te jublu rek sharia rek baax na bidaa bu baax a ngoog bidaa bu neex a ngoog bidaa afwan bidaa bu rafet a ngoog loolu la moo tax nga ñëw naan mi ngi doog a judd mel ni ñu mujj ñoo koy wax fekk ahlu sunna gu yàgg ginnaaw salafu saalih ak ginnaaw salafu saalih alxalaf Ibn Arabi ci Aaratul Ahwadi sarxu Sunan Tirmidi bi muy sarx xadis la wax i'lamu allamakum allahu anna al-muhdathaati ala qismayni muhdathun laysa lahu aslun illa shahwa dafa wax njëyam nga xam ne nam mujje mooy du bidaa moom Ibn Arabi may wax bidaa wa innama yudam min al-bid'ati ma xaalifa sunna bidaa ba ca ngàññe mooy ba juyeeg sunna waaw moo tax ne wa amma ma kaana mardudan ila qawaa'id al-usul wa mabniyan alayha falaysa bid'atan wala dalalatan Ibn Arabi loolu la wax ci Aaratul Ahwadi sarxu Sunan Tirmidi loolu Ibn Arabi wax Ibn Arabi moom xanaa wala kon day doog a judd moom Ibn Arabi xanaa ko bees la li ngeen wax du ngeen ko dapt du ngeen maanaam loolu xaw ma tey la xaw ma lu mu doon la ca tege mooy al-imam Abul Walid al-Baaji min al-Malikiyya ci sharh al-Muwatta moom it xanaa moom da koy doog a juddal moom la ca tege mooy al-imam al-Qarafi rahmatullahi alayhi boo demee ci téere bi tudd al-Furuq nee na ñëpp dëppoo nañ ci bañ bidaa waaye nag la gën a wér mooy ñi teqale am na yu rafet la ca tege mooy al-imam Ibn al-Hajj moom xanaa kon kuy doog a juddal te Ibn al-Hajj ñu yàgg ñi la bokk ñii ci ñu yàgg ñi lañ bokk ci Maliki yi yàgg yi Ibn al-Hajj ci al-Madkhal moom it gis nga moom it nee na ci bidaa yi dafa am yoo xam ne dafa rafet la ca tege mooy al-imam Qadi Iyad rahmatullahi alayhi ci bi sharh Muslim dégg nga ci sharh Muslim Qadi Iyad moom it kazalik loolu mooy ñenn ci Maliki yi waaye nga jël ñenn ci Shafi'i yi al-imam Ghazali moom xanaa moom mi wax ci Ihya Ulumuddin wax ne fa kam min muhdathin hasanin kama qila fi iqamati al-jamaa wax ne innama al-bid'atu al-madhmuma ma yusadimu as-sunnata al-qadima aw yakadu yufdi ila taghyiriha loolu xanaa kon ku ko yàgg la al-Izz ibn Abdissalaam moom xanaa kon moom day doog a judd da ngeen wax loo xam ne da ngeen ko maîtriser Ibn al-Athir nga xam ne Shafi'i la ci téere bi tudd an-Nihaaya moom mi wax ne al-bid'atu bid'ataani nga xam ne kenn ci ahlu sunna te ñii wax nag ñii ñooy borom ahlu sunna Ibn Asakir ci ñu yàgg ñu bokk dellu ci téere bi tudd Tabyiinu al-kadhib al-muftari fi ma nusiba ila al-imam al-Ash'ari dellu ci téere boobu yaram boo ci àgg dala wax ne la diine du lépp luñ sus ginnaaw asalaam rek dañ koy ŋàññi waaye am na yu ñu sus ginnaaw xam ne di ko sàkkoo tiyaaba te lu baax la loolu Ibn Asakir loolu wax ci Tabyiinu al-kadhib al-muftari fi ma nusiba ila al-Ash'ari xanaa kon kooku koy doog a judd la moom maanaam sa judd rëy gi rëy dafa ëpp sax maanaam seetluwaatal baax li nga wax ne bidaa bu rafet am na ci dina loolu wax ju judd la mi ngi doog a judd loolu du waxi dëgg borom xam-xam yii ñii ay 300 nangam lañ faatu ñii waxuma sa salaf moom ñoom salaf waaye ñii 300 nangam ñii 400 nangam ñii 500 nangam waxuma sax ñii ma tudd nii maanaam waxuma ay 6e siècle 7e siècle de ay 500 300 400 na ëpp ci borom xam yi ko saxal daa nekk ci époque yooyu la dundun al-imam an-Nawawi moom it gis nga boo ñëw ci 6e siècle rahmatullahi alayhi ci tahdhib al-asma'i wal lughat lan la wax wa hiya munqasima ila hasanin wa qabiha nga ne day doo ko juddu al-imam Ibn al-Hajjaj ci Fathul Bari ci yenn bërëb al-imam as-Suyuti ci yenn bërëb al-imam ad-Damyati mi nga xam ne moom daa toxal ijma' wal hasil anna bid'a hasana kon loolu du wax dëgg loolu du wax ju wér nit te la ca des moo di bu fekkee da ngaa wax ne daa judd li nga jublu ci mi ngi doog a judd bu fekkee da nga ciy judd da nga ci jublu Muhammad ibn Abdul Wahhab dama naan la nga wax dëgg la ndax Muhammad ibn Abdul Wahhab moom yàgg na yàggut ba ki démb la rahimahullah bu fekkee da nga jublu ne ñi wax waana wax jooju mi ngi doog a judd te la nga jublu mooy Muhammad ibn Abdul Wahhab dañ naan dëgg la ndax Muhammad Wahhab wax na ko Muhammad Wahhab ci jëmam bu àgg ci ar-rasaa'il shakhsiyya dalaa wax ne la والمقصود بيان ما نحن عليه من الدين وأنه عبادة الله وحده ولا شريك له بخلع جميع الشكل ومتابعة الرسول فيها نخلع جميع البدع إلا بدعة لها أصل في الشرع كجمع المصحف wax ba nu mujj daa wax ne ونحو هذا فهذا حسن Muhammad Wahhab nee na ñun Muhammad Wahhab nee nañ man bidaa yëpp lay xeex ñun bidaa yëpp la ñuy xeex ba mu def bidaa yi nga xam ne daa sax ci diine c'est-à-dire que am na bidaa yi sax ci diine mu ne bidaa yu mel bidaa mu tudd lu mel ni jam'ul mushaf tudd daana yi moom ay bidaa yu rafet la
bu fekkee li nga jublu wa xam naa jubluwoo loolu waaye damay leer rek bu fekkee loolu ko jublu moom Ibn Hazm rahmatullahi alayhi moom xanaa ci ñu mujj ñi la bokk wax ji dafa rëy lool wax jooju day loolu day njuumte lu rëy loolu goo xam ne bëgg naa nga dellu ci ginnaaw boo déggee lii loolu du ay wax mën naa nekk sabqul lisaan rek mën naa nekk it ak tay taylu ndax loolu du ko nit mën a waxee laa xam loolu ni mu fi yàggi waaw borom xam yàggi ya ñoo ko daan wax ginnaaw Shafii loolu loolu du waxi dëgg al imam Abdul Awf al-Manawi rahmatullahi alayhi gis boo demee ci yenn téere bi da lay wax ne la bidaa wa xanafi la boo demee ci xanafi rek ci am ñu bari kon loolu ci jëmam moo dul wax ju wér loolu mooy ñaaral tom bi kon loolu yàgg na fi ahlu sunna naka jëkk loolu lañ mosoon a wax ñetteel tom bi te ca la ñuy daanelee bu soobee suñu borom mooy langaa mi gi nga langaa mi du ci ne téere yi daa feex dell ak kullu bidaatin dalaala nga tudd say téere yow nga tudd say téere yi manhaj ban téere nga tudd sharh sunna Barbahari ak ban usulu sunna yooyu nga tudd yow c'est-à-dire maam téere yi daa feex dell ak kullu bidaatin dalaala c'est-à-dire loolu sëñ bi wax dëgg lu xorom la ndax waaw la ma lay jëkk wax foofu mooy la ma lay jëkk wax bala maa nekk bala maa détaillé li may njëkk wax moo di waaw ba ngay tudd téere yi moom ba ngay tudd téere lu tee nga tudd al-Baa'is ala inkaar al-bid'i wal hawaadis bu al-imam Abi Shaamah al-Maqdisi Cheikh an-Nawawi lu tee nga tudd ko moom donc nga waroon tudd bu fekkee am na ay dongo yuy déglu leçon yi tey ay sàkkat xam-xam nekk ay gëstukat da nga leen tuddal leen téere yi ahlu sunna yi tuddal leen al-Istizkaar libn Abdil Barri volume 2 page 68 tuddal leen Aaridul Ahwazi libn Arabi volume 10 page 147 bu dee ci yenn tabu yi dama bëgg nga tudd boo ko xamut nga xam ko yow dem xooli ko boo ko xamee pare nga tuddal leen ko tuddal leen Sharh al-Muwatta lil imam al-Baaji volume 1 page 208 tuddal leen al-Furuq lil imam al-Qarafi volume 4 page 204 tuddal leen Hilyat al-Awliya volume 9 page 103 tuddal leen Ihya Ulumuddin waaw boobu sax naa ko bàyyi ne Ghazali Sufyaan la bu tar ak Sufyaan waaye tuddal leen rek yenn ci tabu gi Fathul Baari volume 4 page 2 lu tee nga tudd leen téere ahlu sunna yi kay laa xamut dañu leen tuddee say téere yow usulu sunna moom amuñu moom problème waaye Sharh Sunna Barbahari moom du téere ahlu sunna ay naam loolu seen téere la yéen kon da ngaa war a wax boo diwee ñun salaf yi boo diwee suñuy téere suñuy source loolu moo jafet dal waaye bul wax mel ni da ngay waxee ci làmmiñu ahlu sunna fekk ci làmmiñu salaf yi ngay waxee maanaam ci sa làmmiñu manhaj ngay waxee pas waxee woo ci ahlu sunna loolu ci xeetu lëntal yi ngeen def si la bokk kon dama bëgg nga tuddal leen téere ahlu sunna yi yaaram tuddal leen al bid'a wal hawadith li Turtushi rahmatullah alayhi page 48 bu dee ci yéen tabu yi dama bëgg nga tuddal leen téere yooyu ñu dem ci buñ ci demee da nga xam ne yow mii da nga maanaam da nga tàdd liis da nga leen a nëbb mbir mi da nga leen a nax da nga leen a trahir waaw loolu mooy li wér tuddal leen yéen di bëri bi ci xaaja'iyaat waaw dama bëgg nga tuddal leen loolu kon lu tee woon nga tudd téere ahlu sunna yi laa xamut loolu benn la lu tee woon nga tuddal leen an nihaaya fi gharib al hadith ci xarful baa ci baabul bidaa lu tee woon nga tuddal leen foofu xam nga ni boo ko tuddalee ba te ñi ngay jàngal buñ nekk ay jànkat waaye ñoom ñaare waaye buñ nekk ay jànkat nekk ay gëstukat boo leen ko tuddalee bañ dem xool ba gis ko day boobaa maanaam buñ la dégluwaatee ngay wax moom dinañ teg yoon la ca tege moo di wax gi langaamiiru gi nga bëgg langaamiiru ki ne téere yi fees na dell ci kulli bid'atin dalaala waaw loolu moom li muy tekk moom bu dee kulli bid'atin dalaala moom bu fees ci ay téere rek loolu kay bul tudd say téere ñëwal nga tudd suñu téere yi loolu suñu téere yi moo ci fees dell dama ci Cheikh Al Hadji Malick Sy lu bari ci tey loolu moo ci fees dell kulli bid'atin dalaala ñu amuñu moom problème ndax ñëpp ko gëm problème bi mooy lan lay tekkil mooy problème bi ni ngeen ko déggee moo amul fenn moom xanaa mubtadi ay ñoo ko déggee noonu kulli bid'atin dalaala ni ngeen ko déggee moom mubtadi ay ñoo ko déggee noonu waaye du ahlu sunna ñoo ko déggee noonu loolu lu jar a bàyyi xel la loolu mubtadi ay ñoo ko déggee noonu ak maanaam as lëf ci ahlu sunna boo xam ne dañoo tarxiis ci buntu boobu ay naam kon loolu xeetu duufal la
maanaam xeetu duufal la ak xeetu tadlis rek waaye demal ci usul sunna da nga fee kullu bid'atin dalal kullu bid'atin dalal loolu même man mii di wax ak yow damay wax kullu bid'atin dalal maanaam kullu bid'atin dalal ahlu sunna yëpp koy wax ñëpp ko gëm ah kay waaw kullu bid'atin dalal bépp bid'a ak réer la loolu koy dama koy wax ay naam waaye nag problème bi du ne foofu problème bi nekkul ci maanaam problème bi mi ngi nekk ci maana bi lan lay tekki na ngeen ko déggee lañ wax ne daa juyóog ne ko ahlu sunnati wal jamaa déggee daa bokk ci la leen teqale ahlu sunna donte bëri yu bëri la leen teqale ahlu sunna bëri yu bëri la waaye daa bokk ci leen teqale mooy xadiyam yi di xadis bidaa da ngeen caa riir da ngeen caa maanaam da ngeen caa wàcc yoon ba dugg ci mboy gi yaram da ngeen ci riir sax dafa ëpp loolu sax daanaka boo xoolee moo leen yóbbee tanaqudaat yu bëri yi ngeen di def ci seen fatwa yi ñaata tanaqudaat ngeen def loolu yàgg nañ ko leer ñaata yoon ngeen def ay tanaqudaat bu kii ñëwee fatwa lii kii fatwa la kenn xamul nu mu toll la moo ko waral wàcc fi yoonu siratal mustaqim dem di maanaam tànn weneen dégg bu bokkut ak dégg na ahlu jamaa kon wax gi ngay wax ne téere yi daa fekk daliku bi dalal kooku du problème bi waaye tuddal leen téere yi nga xam ne ñoo farfàcce ko min dalal ma bëgg nga tuddal leen ko boobaa dootoo ko defati loolu lañ bëggoon a leeral xam naa amoon nañ leneen lu ñu war a leeralaat ndax am na beneen maqta bu may dégg bu may gis mu cay wax ay kii ci wàllu sujud wa hada al qadr kifaya wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira